الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëw ak yéen ci numéro 2083 ci ndimbalul borom bi subhanahu wa taala nekkoon ci leeral càkkutéeful bokk taskir yi nga xam ni léeg-léeg dañuy contribuer bu waxtaan jàlle wala bu jamono tolloo ci ay yenn jax-jax yi ñu jëmale ca thème bi. mbokk mi ni waaw tarixa moom mooy lan. xam naa loolu ñuy wax ni Cheikh Bass Abdou Khadir moo doon wax ni tarixa murit du ab association du ab parti politique jombul, mooy tax mu bëgg ko ci indi ay leeral ci wax moom lan mooy mafhumu tarixa. tarixa nag bu ñu ko waxee Sénégal ñoom ñëpp xam nañ lan mooy tarixa ci turu yi, ndax ki nekk bu tijaan xam na tarixa, ki nekk bu laayeen xam na tarixa, ki nekk xaadir xam na tarixa, ki nekk murid xam na tarixa, ki nekk bu rifaa yi xam na tarixa, ki nekk bu zazali, te wird yooyu ñu ngi koy wird fii, ñu ngi wird fii zazali yi di fi wird rifaa yi, gis nga ko. alaa kulli haalin moom ñu ngi sant suñu borom bu baax di sant suñu mag ñi nga xam ni ñoo jëmmal tarixa yooyu fii ci Sénégal ba mu law fi ba majorité jullit yi ci la ñuy tënku ba tarixa duggee ak léegi. moo xam tarixa xaadir yi nga xam ni ci Sénégal Cheikh Sidi Mokhtar Kunti radiallahu anhu ci moom la jaare ba ñëw fii frontière ak Sénégal muy gànnaar, mu dugg Sénégal daal di fi sanc ay dëkk, moo xam ndàng naar la, moo xam leer naar, moo xam guy yet, seen dëkk yooyu ba doomam sanc Njaasaan nekk capitalu kunta kunta yi. moo xam Cheikh Omar Fouti yu Taal radiyallahu anhu dugal fu tarixa bi yaatal ko nii ba mu am ay keno yu toll ni Alaaji Maalik Si radiyallahu anhum, Alaaji Ablaay Ñas radiyallahu anhum, ak suñu maam Amari Ngoone Ndaak ca Cenaba ak ñu yaatu lool. wala maam Limaamu mu woote ajuba daa ilaahi, kenn ku ci ne nag boo demee ci moom lu mu doon liggéeyee xanaa di transmettre, di jël njàngaleem alayhi salaatu wasalaam di ko jàngal jullit yi ñëw ci moom ànd ak moom bëgg ànd ak moom. lislaam waxam na boroom xam-xam yi ñoom ñooy kóot laa yu yonente yi alayhimu salaam. waaye fan yi jàngoon nanu hadiisu defe naa ibnu maslamata ba wala am na beneen raawi bu ko nettali tam ñëw ci téere yu bari, ñëw ci jawaabu Cheikh Abdourahman Lo ni na ngeen bëgg, wala boog dafa ni boroom xam-xam yi ñooy kuut laa yu yàlla ci kaw suuf, waaye ñoom ñooy kuut laa yu yonente yi ci kaw suuf. na ngeen leen bëgg, ku leen bëgg yàlla bëgg yonenteem. waaye bu fekkee jaxasoo wuñu ak al umara mooy bóor yi, buñ jaxasoo ñoom nag da ngeen leen mooy tondiku, ndax war nañ yàlla ak yonenteem. waxan nan loolu. xëccoo politique sañeet am na mbokk yu ci joyal seeni gis-gis, te lu nekkoon ci rafdu dunia wa anwaa, maanaam bañ àdduna ak nuñ ko war a bañe ak len mooy bañ àdduna. kon yooyu ñoo ngi ci wan ñoo ko doon junj démb ginnaaw buñ jógee ci màggalu Daaru Xudoos gi ba tënk ci ay jàngat yuñ ci war a jële, te bañ koo bàyyi mu jàll noonu rek ba déwén ak jàmm. ndax jullit moom dikra muy li koy fàttali bu ne mi ngi koy fàttali. boo xëyee ba jant sa
ci sa nopp ci sa bët di nga gis dégg loo xëy da lay fàttali yow mal xiyaam da lay fàttali li nga weesu da lay fàttali li la tax na jóg lu tax nekkoo ci ak lu lay ñaax ak lu lay soññi. mbokk yi tarixa moom ñi ëpp ci ne ci tarixa yi koo ci dajeel laaj ko ni ko lan mooy tarixa tontu la du doy. loolu nag mooma metti majorité bi laa wax ñi ëpp ci ñi ne ci tarixa yi te man xam naa ci dara. waaw di nuyu sama sëriñ bu baax a baax sëñ Moodu Mbàkke di kenn ci mbooloo mii nga xëy mooy mbooloom Taskiru Sabah. kennam googu nag daa bokk ci ñi nga xam ne saa yooyu wax ci taskir sa xel dee dem ci moom ndax nit ku la raw mën laa jàngal nga xam ne mi ngi lay bàyyi xel loola ab soññe bu rëy la. mu doon ñaanal waajuram wu tedd woowu sëñ Muudu sëñ Moustapha mu Cheikh Massamba ni yalwaan yéen ñépp ku ne defal ko dog ci sàkku gun ko sàkku ndax buñ sañoon bis booba noo fay jëkk mujj fa. Fatiha fukki laas ak benn ak salaatu ala nabi addiyal ko Cheikh Moustapha Massamba radiyallahu anhu. siyaare nañ ko démb fële ci naylul maraam sa suug aliya. mbokk yi gis nga ab tarixa moom dëgg la du association comme association yi nga gis nii ñu ni am na association bu ñuy wax ànd sàmm jikko yi ñoo yóbbu woon benn projet ci assemblée bi député yi nguur gi bañ ko ñaari yoon ànd sàmm jikko yi ñoom ngeen gis ñuy daje léeg-léeg place nationale ci monument bi di wax fii góor jigéen gu fi génn ci biti di wane sa ngóor jigéen dañ ko diggaaleeg yow ànd ca kilifa diine yi. xam ngeen lan mooy station ama jëmi tarixa nag mbooleem ñi la ci station yi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga tarixa boo bokk. boo demee ci biir station boobu dañ fay bañ murit bi taxaw fële di wane ak muritam ci biir association bi ki nekk ibaadu nekk fële di wane ak ibaadoon ki nekk xaadir nekk fële di ñu ni kon léegi loolu génne nañ ko ci lu amul loolu daa doon soo jullit bokk ci association bi waaye bëgg a fësal nag la nga doon ku ne di ko fësal kon lan taxan di jóg muy xeex ji koy du sotti. parti politique it noonu dañ fay bañ nekk ci parti socialiste di wane sa nekk goo nekk joolaa defe ni joolaa rekk tekki wala ngay wane sa olof goo doon wala sa séeréer. gis nga association ak parti politique yooyu yëpp nun ñi dem noonu ay yoon bokk ci association yoo xam ni ñun lañu doon enquête di la enquête léegi li sax di nga dem ba ministre de l'intérieur bala ñu laa jox sa récépissé waxee boo ko ci xawal te bis bu ñu déggee nga génn sart yooyu état bi sañ naa daal di tas sa association boobu wala sa parti politique boobu. gis nga est-ce que loolu am na ci tarixa déedéet loolu amul ci tarixa boo dégg ci Sénégal benn nit lañ koy askanale boo xam ne moo wax ni am na ndigal lu jóge ci te muy dëgg yonent bi salaatu wasalaam jóge ci suñu boroom ni ko am nga ndigal ci joxe wird wi am nga ndigal ci joxe wird wi mu tudd tarixa sàngam. kooku nag li ñu ko liggéeyloo mooy liggéey bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye gis nga bu ñu bëggee noppal suñu bopp mooy ñu ne ci biir tarixa ba pare bokk ci benn association ba pare di wax di jëmale ci kilifay tarixa yi ngir comme jaaxle nañu ñoom nañu yëkkati kàddu ñooñu mën ngaa gis ni pourtant
ñoom yëmalewuñu tariixa ak association ñoom ñi ci xàmme ñépp yëmalewuñu ñaar yooyu. ndax lan buñ ne tariixa sàngam tey jii moo woote benn association du woote ndax du gis kenn ndax ñépp dañuy wujji tariixa booba. buñ ne tariixa sàngam moo am tey jii bisam bu mag bi politicien du woote ndax moom ci boppam daa bokk ci ñi ñu woo. masal fi may waxee fu xaw a xóot la waaye fu neex a dégg la ndax ci lu ñuy dund la moom. comme ñaar yi bokkuñu ndax benn bi mi ngi mel ni rek garab gi nag dafa am buut bi jóge ci suuf muy dàtt bi mu àggee ba ci kaw ci dàttu garab gi mu am ay wangaas mooy ay bàngaas yu bari. wangaas yooyu am ay car yi am ay xob léeg-léeg moom ay dég gis nga kon population Sénégal moom mooy garab gi ci boo bëggee wax ci biir Sénégal. bu doon ci diine nga naa lislaam mooy garab gi gis nga ko car yi mooy doon nangam tariixa yi lii mooy doon association yi lii mooy doon daay yi ci biir tariixa yi yu mel noonu xob yi. léegi nag kon tariixa moomu du taxawaayu association waaye association la léegi nekk nañ mbooloo ginnaaw bokk kenn nitu yàlla taxawalee ba yaatu nit ñi ñëw bokk ci ngir bëgg am ngërëmul yàlla ngir bëgg a sowe bu yomal xaamee ci kaw buñ tënkoo ci jëf ji nga xam ni moom la borom tariixa bi yaxal te mu jële ko ci njàngaleem alayhi salaatu wassalaam. kon lu simple la waaye boo gisee ñiy wax loolu dañuy gis ne dafa yàgg lool bi tariixa amee Sénégal ci lañ gis kilifa yi tariixa yi di wax ak état dox diggante état ak population bi dañ ko gis kaset yaa ngi fi ak vidéo yi ak son yi ñu ko fekk woon ñi ngi fi ñi laa wax seeni doom nekk fi. loolu moo tax mbind maa ngi fi ay kilifa yu bind jëmale ko ci buur di ko wax dëgg wax joo xam ni xupp ko la ñuy nettali ba Sëñ Fallu jógee këram dem pale ni Senghor ti jil Cheikh Tidiane si wërti nekk ci kaso ba la bi wootee am na boo xam ne mii dem naa grande mosquée dafa nekkul mbir mu yàgg ñii wax nag dañoo jàpp ne loolu war naa mën a nekk ba léegi rek xam naa foofu la ñuy waxee waaye kilifa gi waxit wax ni mbir yi du association du parti politique moom it wax na dëgg waaye tey jii bu amoon jot ba tasaare li mu bëgg a wax dina gën a leer ci xale yi bu baax a baax ci li mu bëgg a wax te boobaa day dellusiwaat ci kon lii nu wax ndax fokk mu ni du parti politique waaye nag moo jaboote ñiy politique ñëpp kon nday ji seex lay tëddee waaye moom gis nga loo tëdde nday ji seex sa njaboot gi nga jaboote nga xam yow doo leen gënale yow ay baay ñeenti soxna yu ku ne am nay doom yu góor yu jigéen am nay doom yu ndaw ak doom yu mag am na doom yu la amal njariñ am doom yu amagul njariñ am doom yu réew am doom yu yaru yi di nga yamale ñëpp waaye saa yu ñu jëlee ay yat nag di tàmbalee reyante ba am ñu tàmbalee dee di nga ñëw ki nga fekk mu yar yat wi di dóor nga téye ko donte xam nga ne dañ koo tooñ di nga ko téye ni ko yow bàyyil sa dóor yi yow luñ la def waaye boroom kër googu noonu lay def xale yay wax nag ni bàyyi xanaa juróonu da nga leen di comprendre rek boobaa nga leen di comprendre rek waaw nga leen di comprendre te xam ni kay sañ ñoo sàkku ci bàyyi wallunu ndax ay mbir yu bari jaar na fi bàyyi daanu wallu ay mbir yu bari jaar na fi bàyyi daanu wallu ay mbir jaar na fi
tey ñii nga xam ni ñoom ñoo jekkoo musoon nañ leen a jekku bàyyi musa ñëw wallu xeet wi daal amuk dal tey kon ñi ngay dégg ni ku ci nekk mën nañoo faram-fàcce say wax noonu loolu moo tax ñuy wax point la boo xam mën nañ ci wax ay waxtaan ba weer wi jeex ay weer te du jeex ci digtale lan mooy tariixa lan mooy différence u tariixa ak parti politique ak nangam ki nangam ak luñ mën a déggee ci li mu wax ak ñiy interpellé kilifa yi bu ñu yemee ci interpellation rek baax na li ci mut a boole kay mooy man day dutuma gàmmu jekk màggale man day lu ma amati dama koy jëriñoo man de yow kon bi ngay nekk ci yaan nii di wird salaatul fatiha nekk murit bi nii di wird maquus wala xaadir wala nangam lu mel nii ndax kon da caa bokkoon ci bu jamono ñëwee ba li ma bëgg kilifa wax ko te kilifa war koo wax bu ko wax rek ma daal di bàyyi déedéet li wàllu diina la su diggante ak sa boroom la yaa jàpp ni mënoo la sa bopp dara ba xam yàlla ba am ngërëmam nga jàpp ni boo àndee kii deel xamal yàlla di nga am ngërëmul yàlla di nga mucc ëllëg te mooy li gën a suufe nag ci tasawuf kii bi lim ànd ak sëriñ bii kat ngir ragal kese mucc rek te ñun ñëpp daanaka foofu lañ tolloogul waaye jàppul ni kii tey moom man xiif naa yàlla mar ko lool ànd gi may ànd ak moom damaa jaayante bàyyi ko boppam bàyyi ko sama bopp lu yàlla àtte ci man ëllëg lu mu mën di doon yàlla àtte ko ci man gërëm naa loola déedéet ñun dañuy tànn bala noo faatu yàlla na yàlla defal nangam ak ki nangam te loolu dagan na ala kulli xaalin loolu moom yeneen gisin la ala kulli xaalin yeneen gaa yi ñoo fi toll waaw njëkk bi doy waar xëccoo politiciens yi dem ba nar a lor njaboot gi population bi njaboot gi daal di yuuxu tàllal seen loxo nag fañ ko yaakaar fa la ñu koy jëmale naa moo tax ñuy wax te seen dëgg lañ nekk xam naa rek ñu yem foofu ba ñëwaat insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bi nafa ma anfani